asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen nag jàmm. Kuréel bii di Human Rights Watch moom mi nga xam ne dafay saytu lépp lu jublu ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama ci biir àddina bi yëpp wërngal kàpp démb daal dina ñuy fësal benn rapport boo xam ne dañ koy xool tolluwaayu réewum Sénégal ci wàllu googu ci atum 2023 autolikaay bii di Sud Quotidien di ñu xamal ne waa Human Rights Watch ñoom la ñu gis moom mooy ne lépp lu jublu ci wàllu àq ak yelleef bi dañu ko salfaañe bu baax a baax fi ci mim réew ndaxte ñoom dañoo nemmeeku ne ci atum 2023 bëri na ay nit yoo xam ne daal dinañu leen teg loxo te teguñu ko fenn ndaxte ñooñu soit dañoo nekk ay opposant wala boog dañoo fësal ay kaddu yoo xam ne neexul ñi nga xam ne daal ñoom ñoo nekk ci bopp réew mi loolu moom moo tax ba ñoom ñu daal di gis ne àq ak yelleef doomu aadama nañ ko salfaañee nag fi ci biir Sénégal jéggi na dayoo loolu nag moom moo tax ci ñu mu gën a gaawee ñii nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite daal di soppi doxalin fexe nag ba arrestation yu bëri yi nga xam ne ñoo ngi koy nemmeeko ñu daal di koy dakkal keroog ba Human Rights Watch di fësalee rapport am boobu fekk na nag ne kii di maître Aïssata Tall Sall mi ngi doon jàkkaarloo ak conseil des droits de l'homme bu ONU foofu nag maître Aïssata Tall Sall daal dina xamle ne lépp lu jublu ci wàllu àq ak yelleef doomu aadama réewum Sénégal dina ci taxaw teem ba ñu daal di koy respecté te li ni mel sax ñoom tàmbali nañ kaa def wante dinañu ko wéyal muy daal di xamle ne ñoom wàllu àq ak yelleef doomu aadama dinañ ko saytu bu baax a baax de ndaxte loolu rek moom mooy tax ba réew bu mu munti nekk ñu mun faa dund te du am benn jafe-jafe wante dafa mel ni ne kàddu yooyu nga xam ne moom la maître Aïssata Tall Sall daal di fësal teew ci kay bii di réew mi quotidien gis ne ay kàddu yu am solo la kii di Seydi Gassama moom la mu ca gis daal moom mooy ne am na lu bëri loo xam ne nag kii di maître Aïssata Tall Sall daf ko jël làq ko fële moom sax mu daal di gis ne ci wàllu àq ak yelleef doomu aadama même su fekkente ne sax am na ay effort yoo xam ne gis nañu ko ne ñu ngi koy indi ci biir kaso yi fexe nag ba daal di yeesal nag seen dëkkuwaay moom mu daal di gis ne bëri na ay nit yoo xam ne daal dinañu leen teg loxo te loolu moom teguñu ko fenn Seydi Gassama di xamle ne salfaañe àq ak yelleef doomu aadama tamit mun nañu ko nemmeeku ci xale yu bëri nga xam ne ñu ngi leen di gis ñuy dox ci mbedd mi amuñu fu ñu nekk conseil constitutionnel ñeneen ñëwaat nañu di ko ŋàññ autolikaay bii di tribune moo ñuy xamal ne waa parti démocratique sénégalais ñoom ñoo àndul ak décision bi nga xam ne moom la conseil constitutionnel daal di jël maanaam dàq seen candidat bii nga xam ne de moom mooy Karim Meïssa Wade loolu nag moom moo tax ba ñoom daal dinañuy xamle ne ñi di conseil constitutionnel ñoom de dañ leen war a tasar ndaxte ñooñu mënuñoo arbitrer nag ab élection bu mucc ayib fii ci biir réew mi loolu moom moo tax sax ba dina am benn recours boo xam ne dinañu ko daal di jébbal waa cour de justice bu CEDEAO autolikaay bii di critique nañu kon léegi coalition Karim 24 ñoom nee nañu nag dañuy delloo buum ca boy ba dañoo fas yéene nag wàcc ci mbedd mi ngir naqarlu nag lii nga xam ne de moom la waa conseil constitutionnel daal di def léegi sax la ñu bëgg moom mooy ne conseil constitutionnel boobu ñu daal di koy tasar autolikaay bii di la mandat di ci yokk di xamle kon ne parti démocratique sénégalais dafa woote résistance ndaxte ñoom nee nañu nag la ñu teg seen ndodd duñu ko nangu tey duñu ko nangu ëllëg kan moo fi nar a dëggal projet Pastef ndax day nekk Bassirou Diomaye Faye Cheikh Tidiane Dièye wala boog Habib Sy autolikaay bii di yor bi daal mi ngi ñee xamal ne ñi nga xam ne ñoom ñooy waa LACOS di kuréel bi nga xam ne ñoom ñoo jegee kii di Ousmane Sonko te di ko jàppale ñoom nee nañu nag yëkkati nañu loxo kii di Bassirou Diomaye Faye moom dong moom rek de moom mooy seen candidat kon moom moo nar a dëggal projet Pastef rax ci dolli moom la kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko daal di tànn ngir mu daal di nekk candidat parti bi fi nekkoon di Pastef wante autolikaay bii di Le Quotidien la mu gis moom mooy ne xeex bu tardé moom moo nar a am ci diggante Bassirou Diomaye Faye Habib Sy ak tamit Cheikh Tidiane Dièye ndaxte ñaar ñii di Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye ñoom fu mu nekk ni nag dafa mel ni ne dañoo bëgg a wéyal seen candidature ndaxte nee nañu daal nañ leen daal di bàyyi daal ñu xool ci ñoom ñett kan moo gën a mun a wéyal projet Pastef wàllu tàggat yaram la ñuy jukki ak jolikaay bii di laas ndaxte tey si ngoon réewum Sénégal dafa fas yéene nag jàkkaarloo ak Guinée ci seen ñetteeli match de poule jolikaay bii di laas ne suñu gaynde yi la ñu bëgg moom mooy amaat beneen victoire jolikaay bii di stade ne tey kay li ñu sant suñu gaynde yi du leneen lu dul ndam rek Dakar Times ne ndam moom mooy tax nag ba ñu daal di nekk paix ci suñu poule loolu moom moo tax ba jolikaay bii di Le Soleil la mu gis moom mooy ne foofu nga xam ne moom mooy ca Yamoussoukro tey ji kon dina tàng jër ci diggante gaynde yu Sénégal ak Sili bu Guinée lii moo nekkoon bokk jolikat yi li gën a fës ci biir jolikaay yi ñu leen di ñaanal njeexte lu bës ak jàmm